أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله su ko defee ñoo ngi nuyu ñëpp di ñëw si kàddu yu Cheikh Ahmed Cissé génnee mais kàddu yu ñàkk teggin kàddu yoo xam ne amul benn worma jëmale ko si Alxuraanul Karim parce que njëkkoon na ko def ñu seetaan ko mu ñëwaat defaat lii nag suñ si waxul dëkk fu muy jëm du baax ci réew mi Sénégal li si yàlla liñ siy tooñ yàlla subhanahu wa taala suñu yàlla jéggalul du baax si réew bi kon su ko defee rek nañ ñëpp a tuubal yàlla subhanahu wa taala si kàddu yi nga xamante ne moom la génnee kàddu yooyu moom mën leen wax ne génnee na ko si islam si il faut mu duggaat si islam moo tudda baati seede yi doo ko duggaat si islam parce que kàddu yi ñaaw la jël jëmale si Alxuraanul Karim ba kenn koo xamante ne am na lu gëm-gëm soxal sax iñaane nag tudda kàddu yooyu waaw mu naan rek dafa juum waaye nag soo déggee ni muy jéggaloo na xamante ne kii de jéggalu bi muy jéggalu eggul si xolam parce que mooy dem ba naan Sénégal yi dégguñu wolof moo tax waaye suñu déggoon wolof dinañ ko mën a comprendre ndax xamante ne kii kàddu yi muy wax kàddu yi ñàkk a teggin la waaw kàddu yi ñàkk a teggin jëmale si Alxuraanul Karim kon nag il est temps kilifa diine yi il est temps ñi nga xamante ne ñooy gouvernement bi il est temps mooy sëriñu daara yi wala ndongo yi ñu wax ak waa ji parce que waa ji suñu mënee sax fay ko mu noppi sax dafa war a noppi waaw dafa war a noppi am nañu li seen Abdou Aziz Sy waxoon ne am na ñoo xam ne soo leen mënee fay ñu noppi dañ war a noppi na fay la ñu noppi am na ñoo xam ne soo leen mënee fay ñu wax na fay lañ sax ñu wax moo gën waaye nag kii dafa bokk si ñii war a noppi parce que saa yu génnee wax rek wax toohiduuna waaw kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba moom Ahmed Cissé kon su ko defee rek ñu xam ne ne Alxuraanul Karim amul benn lënt amul benn sikki sàkk ma wax na képp koo xam ne jàpp ne Alxuraan am na lu si sikk rek yow su boobaa génn na si diine islam waaw alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin moom Alxuraanul Karim amul benn si laa rayba fiihi amul benn sikki sàkk amul benn sikk moom Alxuraanul Karim waaw kon su ko defee rek il faut ñu wax ak waa ji suñu mënee sax ñu génnee ko réew mu dellu fi mu jógee wala ñu jël ko nëbb ko jant bi su boobaa dina mën a yeru parce que nit ki su bëgg nit ki bu dee dafay yaradiku amul yar il faut ay moyens pour jëm ko yar kon su ko defee rek ñoo ngi ñaan autorités yi ñu wax waa ji wala ñu jël ko nëbb ko jant wala delloo ko fi mu nekkoon su boobaa réew mën a am jàmm parce que yenn kàddu yi suñu ko bàyyil di ko wax si réew mi dinañ jégi-jégi ay musiba wàcc fi ñaan ñu ko yàlla subhanahu wa taala gën ñu xam naa ne bu dul woon ndaw yi di jàng Alxuraanul Karim si réew bi ragal naa ne am lu wàcc si réew mi waaye su ko defee rek ñi sant yàlla subhanahu wa taala di jégalu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah